Bassirou. Donc bi ñu tegee xalaat bi Ousmane Sonko génn wax ñëpp dégg mu ne moom bokkul wax jooju est-ce que yaakaaroon ne day tax nit ñi dëkkal ko am fuñ ko dëkkal ci ne doxul ci jàmm nitu fitna la tax amul woon weneen doxalin wu c'est-à-dire wu gënoon a woyof même bu fekkente ne du ko def sax. gis na déedéet nit loolu nag mooy yëpp naa fekk yu ñu moytu naka ngay def waxee loo xamante ne da lay wóor ne doo ko def Mamadou mënoo wax loolu mënuñu wax ne day wax li même bu fekkee ne du ko def loolu mooy yëfu naa fekk ñu war a bàyyi Sénégal nag justement. Bassirou dafa mel ne déggoo li ma la wax de. non dégg nga ko bu baax. non néew ma même néew ma bu mu wax lu mu dul def wala bu dama ne. non waxin bi mu waxee ak ni mu ko waxee ndax du tax nit ñi dëkkal ko fenn fi. Déclaration yi moom a tax di wax mais junju ma fi non attends wax yamul woon foofu junju ma fi waxi naa fekk bul ma wax loolu ma waxul non da nga ne ndax ci rafetul woon mu wax leneen même bu fekkee ne du ko def loolu nga wax allez-y sa même bu fekkee ne du ko def loolu nag moom la ñu lay wax ne nit bu dee wax lu mu narut a def waxu naa fekk la te duñ bokkuñu ci loolu kay c'est un principe maintenant ñun duñu wax lu ñu dul def Abdou Mbow mii di wax ne suñu président dafa wax ne respecté wul kenn nawloowul kenn te dëggal na ko tey bu génnee fi ko président Ousmane Sonko waxee ci bu moom ci boppam man ma bàyyi politique. gis nga njiit du toog ci rajo di wax loo xamante ne du dëgg loolu dañ ko lu ñu war a moytu la. xam nga yaa ngi wax waxi naa fekk di attaquer nit ki di ko wax waxi lu dëgg te lii mooy ak réewande quand même je suis désolé mais Bassirou Diomaye Faye lii du yëfu nit maa ngi jéggalu